mbokki Sénégal mbokki amateurs yi bés bi ngeen doon xaar agsi na Amadia production moo woote bés bu mag première édition drapeau Gaston Mbengue le Don King de l'arène ñu koy ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kaw kan ak kan a koy bëre ñu ne Boucher 2 bu Kër Mbay Fall moo war a jàkkaarloo ak Fils de Lirou bu écurie Dóor Dóoraat combat spécial bi war a dox ci diggante Bolo ak Ama bu écurie Yoff première édition drapeau Tawfekh production Pape Sène ca bopp ba Boy Jaxaw dina fa jàkkaarloo ak Pathé numéro 2 loolu nag mooy deuxième édition drapeau jaaykat yi Amadia nee na mi ngi ciy woo képp kuy marchand ambulant di daan sa doole waaye mbokk yi ci bés boobu Përkë dina fa jàkkaarloo ak Jankalaar Njool Ansu dina fa jàkkaarloo ak Boy Joola Fils de Gana Seras mbokk yi jàkkaarloo fa ak Sidi bu Bawol Boloré dina fa jàkkaarloo ak Ama numéro 2 Pape Ndoy numéro 2 jàkkaarloo fa ak Mbacké Sène boobu nag mooy première édition drapeau Idrissa Kébé Caatu Bambey dina fa jàkkaarloo ak Ndaal mbokk yi Caatu Jacques Mbaw dina fa jàkkaarloo ak Bàcc Seras numéro 2 mbokk yi loolu nekk bés boo xamante ne ni ay xale ay jàmbaar ay ndaanaan la Amadia boole entrée supporter ba mu ne 2000 francs loge officielle ba mu ne 5000 francs sponsor yi ko ca gunge bokk na ci ETDR King Boisson Harmonia Sen Drapeau Huile Jado restaurant Loukalom BDF Caro KBCL kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le mercredi 6 novembre 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Amadia production loolu kay mooy géej am na ndox dem tey am na doy waaw ñu ngi muy wax rek jëm adjudant nee na 20h lay tas 20h des na père 39 minutes 19h39 am nañu 20 minutes jëm maa ngi leen nuyu bu baax a baax président. waaw salaamaaleykum salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sall ñëpp di jël nuyoo di ko def sama loxo sama ñaari papa yi maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu promoteur di nuyu suñu grand bi di nuyu ñu nekk ñëpp ñu nekk si bànn di nuyu ku jëlee yëpp nag yëpp sëpp bu ma jaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax gis nga ndaw si taxaw na kële muy ku ma jaay ma leen bi may toll nii di nekk kër ma faral moom la defal lépp tey su ma nekkee maanaam su ma la jur ci daal man doonu ma sàpp taalibe laa rek jaar ko tey dajee jur yu bari yàlla xam na ndax dama naan jur ay su ma demee ma ñëw mu leen jox ma lekk maa ngi moon rek kër ma faral maa ngi ñii ñëw ne ko di nekk ay tout temps kee sama rakk la ñëw ak papa ndax moo papa man moo ma jur ndax damaa judd fekkook moom sama papa kon kooku moo ma jur moo tax bi ma demee ba jàng bëre sama papa ni ma du ma jox kenn sa bàyyi ma xam laa lay yóbbul fa laa débuté li ma mën ci bëre fa laa ko jëlee muy école de bu ma faral ay ndaaraan nekk fa Cheikh mi samay tànk topp bi ma ne équipe boobu la ndaw la ay pambay yi kon moom champion kenn du ko naatable parce que dafa jaar ci ay tànk yaakaar naa ku fekkee saa nga joor rek ku fekkee carrière rek maanaam sax daanaka kenn du ko lam-lamee kooku man dama naan moo dàq bëri ci àdduna mais nag yàlla mooy cërale xëy na yàlla moo def li gën mais bu ñuy wax ku mën a bëri rek man kooku laa nangu ak bëri man saa ko joor barke yonent yàlla Muhammad li ma mën ci bëri nag ba tax ñu koy dund école bi moo faram la yàgg naa ko wax lewin mi tey kon tey maa ngi leen ziar ba di leen ñaanal jàmm ak sama rakk yi ndam yi ma yéene ñu def ndam yëpp ñu yëppandoo te incha allah noonu lay demee parce que fii kenn mënul kenn yàlla rek moo fi nekk coow li mën naa bëri nag rumeur bi bëri nangam mais biir asante bee ne lu fa waay jubul doo ko faam biir asante bee ne lu fa waay jubul lu ne doo ko faam benn pas du ñëw di tiil ab tànk di la ko xëccal yaa koy xëccal sa bopp
billahi wallahi maa ngi sama 22 victoire Abdou Diouf dugal naa jëndal 22 victoire 3 défaites benn sans verdict ndam lu dugal naa ko fee couleur jëndeer dama ko boot mais dafa dis si man xam nga dafa dis si man tey maa ngi nii tey ndam lu dugal naa ko fa tey su ma ñëw Issa damay luyee oto kër amaguma ko Kayaar gi ma dëkk barki alxuraan ndax lu ma am dama ko sacrifice sa bopp ngir ndam moo ma jaral loolu te ndam lu dugal naa ko foofu bari na champion yu tudd fi ñoom si oto am si di kër li may si lamb defuñu xaaj bi li may wax ñëpp a ko seetal ñëpp a ko seetal kon jot na maanaam man jëndee gi ma tiitaroo ñu delloo ma bor bi parce que maa ngi reyante ngir jadeer parce que suñu maam yi dafa bàyyi woon ku la boobu laa téye te dafa dis si man am naa ay rakk yu fa nekk di reyante ñëpp si man la ñu ko sam commencé man nga jëm si kon man li ma boot xam naa ko te li ma téye xam naa ko du ma def erreur ci lamb parce que dama am ay rakk yoo xamante nii uma droit def erreur kon tey yéen bu ngeen nekkee tund wi doon ay autorité ñu gis social yi ngeen di def ngir yàlla yan bi ni yenu tawul la ñu ko taw gi mooy ngeen jàppale ñu kese loolu lañ bëgg bëgguñu leneen waaw pour lan loolu xam nga la source day yàggatul ndax loolu wax ay weer ba mu des ay fan ba naan bi sell la loolu yàggatul moom wax na ci média yi tararali na ba sonn wax na ba sonn wax na ba ñeexam saf yàpp ba reer yaa ngi nii yàggatul arbitre dina ko tëj Sénégal yi seen bët Lamine boo tiitee nga wax ak man waxal ak man waaw waxal ak man dama ne la man signature ma de man nekk ma di signature man li may wax li ma gëm laa lay wax bu la neexee yow journaliste nga topp samay combat ah waaw dama ni bu la neexee nga topp samay combat Diame Térry ni muy signature noonu lay bëri ci géew parce que li ma jàng la man ñu ngi léegi ñu ngi woo waa Jëndal yëpp may woo sama supporter yi nekk ci diaspora bi sëñ Mbaye jàpp na ci combat bu baax a baax a baax Ibrahima Boxaaba Moussa Sall Bisaan ñu ngi jàpp ci combat yu baax a baax nañ ci gën a jàpp nag xam nga di woo waaw kon ñu ziar ñëpp rek di jóg lu baax a baax. aywa père lan nga wax ci drapeau bi yóbbante bi lan la. yóbbante bi mooy li nga xamante ni moom la ma Beuz wax Beuz nee na digganteem ak jëmm ji xool bi mu ko xool ba tudde ko drapeau bi moom waaj na ay mbokkam waaj nañ nee na pare na pour jàppale ko à 200%. Beuz nee na lépp loo xamante ni Ablaye Diakhaté soxla na ko ci làmb ji wala lu mu war a def wala lu muy xaar ci moom nee na ànd naa ki mbokkam nee na pare na pour defal ko Ablaye Diakhaté Beuz nee na presse bii nga xam ne ñoom ñoo toog nee na buñ ko tuddee drapeau ñoom lañ ko tuddee nee na xale yu jigéen yii nga xam ne ñoo ne ci presse bi nee na ñoom ñëpp recensé na leen da leen di décorer ci bis boobu képp kuy xale bu jigéen bu nekk ci réseaux sociaux yi rek jàppal ni ci décoration bi nga bokk Beuz nee na da leen di décorer jour boobu Beuz waxaat na ni Diame Térry Général Malicka pare na pour tëggal leen MMA ngeen génn dem bitim réew mu wutal leen kenn ku ci nekk dana la wutal adversaire de taille ñu fay la xaalis bu doy nga dem defi MMA nee na loolu lijjanti na ko ba pare nee na nag mi ngi gërëm Ablaye Diakhaté li